Jongoma fi mu nekk nii sama bopp bi dafa ubbu ràpp. waa jàmm yow. jàmm la du jàmm. du xam nga El Hadj Diouf. waaw sama càmmeñ li El Hadj Diouf footballeur. waaw l'international 2002. te yow gis nga keroog la mu def. bañ ko joxee ballon d'or ba xaaru fa sax feet avion la jël directement ñëw ci xew mi sama ngénte Amina ak Jibi. sotti fi ay millions yu bari. Diouf a ñoxo bàyyi Samba aw ma fayam. amoo fayam doomam ji mu jël ndeyale ma ko. dans 15 jours lañ koy takk. Seydou boobu ba léegi ca 20 000 francs yi. lu ma ko laaj mu ne ma yorul. nga ma ñaari salaamaaleykum lii gàcce la xaru sax ko gën. ana tëj dil ni may tege Ablaye Kane dil noonu ngay tege Seydou dil tey Ablaye Kane damay toog ba si yàgg bu dëgëre la loo xam ne dama jox dara damay toog ni ko damaa feebar ni fiit sama bopp bi ba mu dëgër dugg ci sama mbaaj tàng sama yaram bi léeg-léeg ma yor sama pot ñu jàppal ma sama dënn bi may loxo di kat-kati mu jàpp ko ni ma la lamb sama bopp bi mu tàng jër ma dëdd bu ma toogee ba si yàgg ni ko damaa demoon hôpital tey ñu ne ma dangaa ëmb mu may jox ay 200 000 ay 300 000 ma boole pat ak organiser fay samay bor lijjanti sama lépp su ma toogee ba am juróomi fan ni ko avorté naa. yow yal na nga gudd fan. ëmb naa. Seydou. lan la. maye ngay wàcc. lu koy wàccu loo. ma ngay man ngay laaj lu koy wàcc xam nga ko. xam nga ko ma may ma man du jur. waaye bu may di wàccu doom bàyyi ma dem xool li muy wàccu. yow dama ne wàccu ñaari couple sa yoon ak loo ca wuti. may lan la. lu xew. ma xel ni mooy tee may wàccu. sa xel day teel. salaamun xawlan min rabbir rahiim minal jinni wal dëmb wal malaayikatu ñoom ruux minal jinn may kaay toog kaay sa xel moo tee toog masa buy ay sa biir moo métti lan la 7 mois mu ngi nii. ah bon. waaw may tamit j'ai compris. bi nga ëmbee seex yi nii nga ma daan def te dóor. waaw dara lii alhamdulillahi rabbil alamin lii sant yàlla la léegi dama bëgg nga ànd ak dal. toogal foofu. maa neex yow. mais yow mii jonga ma ñu baaxul. xoolal traçage bi xanaa jonga ma yaa tracé. kon que moo ne may def ëmb. baaxul. tracé wu ma yàllaa tracé. yow ménopause nu muy ëmbe may nekk ci 53 ans. naan mi ngi bi baaxul xool leen leneen. yaa mën a posal ma yow. dina nga am fit yow. barki yàlla may dafa ëmb. ba 10 xanaa xamoon ne bu sa biir xóotee mën ngaa ëmb ba xëy wasin te kenn ko xam. nan nekkati man sama copain làqatu na ma di kon Seydou nga ca ba pare di ma lëmbatu. lu mu lay wax nag yow boo ko ca nekkalee danga ko koy wax. man clinique laay dem de. clinique. waaw. ah bon. te clinique foofu dafa cher. à partir de 300 000 la. ok. ndax ñoom dangay def échographie. pyégraphie. mégraphie. négraphie. bouche-graphie. yeux-graphie. oreille-graphie. tête-graphie. et genou-graphie. etc. je paye tout. lépp man maa koy def maa ngi ñëw bindal la chèque bu 600 000. oh néné bébé. oh lavanda. teen ban teen cala da naan al caka jogo maaye teen ba teen cala da naan
yow foo ne woon yow. yeggali bàyyi mu yeggali assemblée li nga. acaaka yogo maay teen ba teen kala daan naan xale nañu buur njaag waalo ñaawul ñu dellu xale ndeer waalo ñaawul girimani mbooja girimani may sa daaro mi xeex waalo ba mu leew naan biri maag danay jaar Fay looy jooy. waaw bajam mata. waaw Seydou dama génn ma xaalis di ko nga ni maamu erreur nga def nga ndim erreur na ñëwee ci kër ci andi woo xaalis assemblée loolu man maa koy gérer batare bi. xam nga li laa bëgg. fii ak ñaari weer. waaw bul woy. waaw bul engagé programme. waaw wax ju bari sax bu ko wax. ndax lan ndax nag li xew. waaw bay njéemee yaay sooñ wax ko li xew. may am na doom. ba njéeme yaay sooy sama geer gi am na doom may mun a sama geer am na doom bu rafet a rafet doom bu ne muut. te muut ba mu taaral la may mun a am amagul doom ci juróom-ñaari weer la toll. waaw may mun a am doom may mun a amul doom loolu dafa ëmb. 7 mois neewi rek. 7 mois te ñaari weer. balaa nga xam ne ñaari weer a gaaw nga gis kuy fay location. fat lay def fat. ma ko fay man ñaari weer damay toog di xaar xew ñaari weer léegi sa problème yow. lan mooy problème am. sama yëf yi sama man maa ngi pour ay say facture rek. say yenn waaw maa koy gérer man ba keroog may di am doom. xam naa. li lan la. may day féexlu day noppalu. waaye ba def sage femme. yow may kii mu jàll. ma ko pay bëggal jàmm. may ko mu jàll. xam nga fan yëpp ñoo ci jàmm ak salaam. ngeen di mel ni ay malaaka li lan la yow. Seydou bu ñu gën a jeexal sama xol. sama xol bi jeex na tàkk dara desatu. dalal nag waroo stressé wu bul stressé wu bul ko dara bul ragal. dem naa ci clinique bi. gis naa médecin bi. xool na ma saytu na ma. façon échographie bu dul échographie jinne defal na ma ko. visite bu dul visitu jinne defal na ma ko. daanaka xaalis ba jeex na fa tàkk. loolu ba xaalis xaalis. léegi nag nee na ma man ëmb ma. loolu. nee na sànni ñoo bari ci sama biir bi. ñoo ma téye moo tax ma doon wuccu sama xel bi di teey mu tere ma fóot. may loolu nan la mën nekkee. li nga man lan lay wax ñii ci lu ma leen di wax. bindal na ma garabu saan bu baax de. j'espère que suma weccit jeexul ndax garabu saan seerul. jongo puusal. puusuma. dóor ko. yow yaa bëgg jàmm. dóor ko assemblée. may ma rek. dóor ko. yow sa yoon. yaa ko tey ci buntu bi. puusal damay jaar. puusuma. jongo moom puusal. puusuma. Puus ko jàll. Attention. yow de am nga sens. yow am nga sens. Jambaare. am sama turando. ba ngay nelaw yu baax xam nga baa tëddee na ni diiru léegi yii dañuy tëddee nii. waaw ndax bu dee tëddee ne neneen ñi nekk si naka sudul noonu mooy tax nuy màgg di dugg ci yenn yu kenn xamut nan tuddee moo baaxul. ni mu tëddee baax na. su ma diggee ñaanal ko géwal. fausse alerte. foo laay si mooy loolu. ma mun a ëmbul. loolu def. ay cendre bu ko jàppoon. waaw léegi da ngeen di ngénte kon ngénte li amatul léegi xanaa kon da ngeen di dëj kañ ngeen di dëj. dëj lan doom jotul am. da amul doom. lu ma def. ëmbul. xelam moo doon tey muy wàcc. loolu la docteur yi wax. man naa loolu sama yoon nekku ci. xam nga lan lay wax bi ñu jógee fële fi am lu ñu waxante woon maa ngi yéen. waaw. sama problème 2 mois yi ma war a toog. léegi nag. pour duma way kenn. man Issa Diawara dong laa naroon a way. ak yow. ak kii. waxal te bu ma laal. est-ce que c'est clair. yow yaa ma waxoon bul way Issa Diawara bul way kenn di nga sama dégg. yoon newul ci Issa Diawara wala Issa leneen
waxal te bu ma laal xalaa yam war dikk na waaye yàlla baax na Maymuna yeey yooy woo Maymuna laay la fen de baaxut fen